salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu mbokki téléspectateur u Thiès Info ak ñi nga xam ne ñooy topp site internet bi yépp di leen ziara bu baax a baax ñëwaat tey rek fas yéene waxtaane incha allahu taala ki nga xam ni jëkkër ji mu am góor jigéen la te tenirul woon compte ci bi ko jëkkër ji di takk ak góor jigéen conséquences yi ci nekk ak lan la islam wax ci góor jigéen yàlla subhanahu wa taala dañuy jëkkër dañ koy tànn ni ñuy tànnee jabar la ñuy tànnee jëkkër critère u jëkkër ñaar la yàlla tuddul milliard tuddul askan jëkkër kenn du ko takk ci askan boo ko takkee ci askan duur sa loxo ci ëkk kenn du ko takk ci milliard kenn du ko takk ci alal kenn du ko takk ci turu politique kenn du ko takk parce que artiste la kenn du ko takk parce que influenceur la yooyu kenn du ci tànnee jëkkër yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy lim ci ki am ñaar yi am nga jëkkër ñaar la indi dafa wax ni képp koo xam ni gis ngeen ko ngeen vérifier ñaar ci moom bi ci njëkk mooy vérifier ngeen ni am na diine muy benn isa ataakum man tardawna diinahu muy benn ñaareel bi bëri vérifier ngeen ni jikkoom baax na am na jom parce que ku am jom sa jikko dana baax maanaam am na jomu liggéey bu jaar ci yoon am na jikko ju baax am na diine du baax yonent sallallahu alayhi wasallam nee na boo ko jàppee am jëkkër ju baax kon war nga gëstu loolu bala ngay dugg ci moom parce que jamono ji jamono luut la luutiya góor jigéen yi dañ fee bari di nga sëy ak nit dem ba ci biir xam ni góor jigéen la te góor jigéen yàlla subhanahu wa taala jéppi na ku ne mais ni mu jéppee góor jigéen amul yàlla dem na ba góor jigéen mu wax ci lu mu waxul ci lenn ndax yées gu ñu yées yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xeetu góor jigéen yées nañu xeetu yées goo xam ni bu ñuy dekk ñooy gën a xasawu médd kon booy sëy di dugg ci jëkkër gëstu ko bu baax surtout ci jamono ji nga xam ni moom la ñuy dund ndax bis boo demee ba découvrir ni kii may sëyal góor jigéen la sëy boobu dañ koy firi da nga cay génn parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jëf boo xam ni jëfinu góor jigéen la ngeen am preuve comme ni ko islam indee mu wóor leen ñoom ñaar ñépp rendi leen góor jigéen foo ko jàppee rey mu dee ci kaw nga am preuve lan mooy preuve góor jigéen mooy wat un fi farjin muharram nga fekk góor jigéen góor ak góor di sëy góor ak góor comme kuur ci gënn jugement góor jigéen li tax mu metti mooy doo ko mën a juger lu dul gisoo ko góor jigéen niñ koy juger ak ni ñuy juger njaalookat benn la njaalookat doo mën a juger ni kii dafa njaaloo lu dul dafa am ñeenti seede yoo xam ni ñoom ñeenti ñépp bokkuñu benn destination nga fekke ko te benn bët du rate ci ñeenti bët yi nga doog a mën a taxaw ni kii njaalookat la kon góor jigéen ci acte am na waaye góor jigéen ci habillement am na yonent bi nee na nag man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum képp ku ndurulu aw xeet ci ñoom nga bokk boo soloo yëre góor jigéen ci ñoom nga bokk soo solee mbaxana góor jigéen ci ñoom nga bokk boo solee dalli góor jigéen ci ñoom nga bokk waaye nag du tax ñu juger la comme ku def acte góor jigéen mais danañ la menacer wax ak yow pour nga moytu kii ndurulu góor jigéen nag yonent bi nee na kooku dañ ko tard buñ ko waxee mooy allaxna mooy ku ñu dàkk ci yërmande yàlla mi ngi mel ni waylun lil mutaffifin waylu ay waadin fii jahannama tuskare ñeel na kon góor jigéen bi yonent bi nee na laxana allahu almutashabbihina birrijali min an nisa
wal mutashabbihat min an-nisaa bir rijal yàlla rëbb na kiy ndurulu góor jigéen mooy góor bi ndurulu góor ak jigéen bi ndurulu góor. comportement góor jigéen bokk na ca fekk lu jigéen war a sol nga sol ko bokk na ca xeetu kàddu góor même kàddoom war na ko yar ba mu nekk kàddu góor waxuma nag ku ko judduwaale kàddoom nooy mais góor dafa war a def jëfinu góor. léegi nag boo fekkee góor jigéen mu wóor ni la kii jàpp naa ko acte bi moom fekke naa ko kooku buñ koy rey dañ koy yóbbu ci xaadi kadi mu exécuté ko mu rey ko. góor jigéen loolu la ci yonent bi wax te góor jigéen bala may mën a nekk góor jigéen pire day accro ci góor jigéen mënta bëgg jigéen. atatuunal faaxisha tut laxul faasiqa boobu la ko firee te xool la mu wax ci zina njaaloo innahu kaana faaxisha la wax fee mu ni atatuunal faaxisha gis nga ñaar yi kon nga gis ni macha allahu taala Momar yàlla utilisé na faaxisha ñaari yoon ci acte góor jigéen bi ak njaalookat bi. léegi nag kenn waxu la ni boo rombee nit mu solinu góor jigéen rey ko boo ko reyee def nga lu xaram kenn waxu la taal ko boo ko taalee góor jigéen bu deewee kenn waru koo jël di ko taal événement xewoon na fi loolu erreur la même li muy nekk góor jigéen bu xesee ba dee danañ ko jullee suul ko mais bu fekkee nag jàpp nga ko ci moment bi muy dund am ay preuve comme ni ko islam waxee preuve yu légal yu wér nga xam ni góor ak góor yuy sëy gis ngeen ko ñeenti seede yi teew nañu boobaa mën nañ leen a rey mu des nag jamono yonent yàlla Lut mu bari woon conséquences yi ci nekk mooy góor jigéen day delloo ginnaaw réew yàlla dëpp na dëkk ak dëkk jaxal naaha aaliyaha saafilaha jël dëkk wëlbati ko yonent yàlla Lut bu daan am ay gani góor waa dëkk bi dañ daan ñëw pour ganesi yonent yàlla Lut ganesi wuñ ko de mais góor ñañ fa gis moo tax ñu ñëw fa Lut naa leen waa sama doom yu jigéen yaa ngi nii haulaay banaati atahar lakum sama doom yu jigéen yaa ngi nii takk leen ci te ngeen bañ ma gàcceel dimbali leen ma moo tax góor jigéen mënta baax ñu ne ko yaa gën a xam ni ñun soxlawuñu jigéen kon gis nga góor jigéen du soxla jigéen ñun jigéen mënuñu satisfaire la hawla wala quwwata illa billah mais góor moo ñuy satisfaire looloo waral moo tax gis nga boole ñaari jigéen sax ñuy tëddandoo ci lal c'est pas sûr parce que jamono ji seytaane sew na xeetu sew goo xam ni lu ne mën na fay am moo tax sharia ni la say doom am na âge boo xam ne buñ ci tollee muy 10 ans tàqale leen góor ak jigéen jamono ji boole leen sax c'est pas sûr wóorul parce que seytaane gaaw na gaaw goo xam ni xereñ na xereñ goo xam ni jamono àgg na foo xam ni mën nañu gisi jëfini boo xam ni da leen yoon te gis nga boo ci xesee ba dugg dootoo ci génn ilaa yawmi diin wal iyaazu billah ndax yàlla dalay alak dootoo baax ilaa yawmi diin léegi nag ki am jëkkër dem ba ci biir gis ne jëkkër ji mu am góor jigéen la kooku sëy ba dañ koy firi du fa sax taxaw di ko xaar dafa am xeetu sëy yoo xam ni sharia du ci négocier mooy sëy bu ñu nëbb bi ngay takk jabar am na lu nekkoon ci moom loo xam ni daf la ko nëbb ba xamoo ko nga dem ba ki biir xam ko sëy boobu dañ koy firi alxiyaaru fi nikaax nga am jëkkër ndekete jëkkër ji am na lum la nëbboon lu bon xamoo ko sëy boobu dañ koy firi boo demee ba xam ko même jëkkër ji nga am te bi mu lay bëgg daf la présenté ji koy jullit nga dem ba ci biir xam ni du julli sëy boobu dañ koy firi mën nga cee génn parce que jàppoon nga ni day julli jigéen bi nga takk kazaalika du julli nga dem ba ci biir découvrir ko daf la ko nëbb parce que ku du julli moom bu deewee safara la jëm kooku mën nga ko wàcc mën nañ ko firi dem seeti keneen koo xam ni day julli nga takk ko góor jigéen yàlla daf ci sévère ci jamono jii ñi nekk nag il faut faire très attention
parce que ñi ngi suñu biir bari nañu ñi ngi fépp bari nañu am nañu doole am nañu xaalis te boo xoolee yi monopoliser àdduna bi génnul ci ñeent yi bi ci njëkk mooy l'argent xaalis ku ko am jamono ji am cër nit ñi dem nañu ba xaalis lañuy jaamootuñu yàlla ñaareel ba la femme jigéen nit ñi jaamootuñu yàlla mais jigéen ñi lañuy jaamu wa nisaa'uhum xiblatuhum seen xibla mooy jigéen tey boo xoolee site internet yi 99% góor ak jigéen la ñuy waxtaane waxi góor waxi jigéen waxi organe sexe kese loolu rek la ñuy waxtaane njaaloo gu metti moom la ñuy waxtaane moo tax jigéen yi di dee comme ay weñ ku ci moytuwul jamono jii di nga dee ni weñ di deewee njaaloo gi fu mu gën a bare feebar yi gën faa bari dégg yi gën faa bari la femme l'homosexualité góor jigéen bokk na ci yi nga xam ni tey mujjug jamono ñooy téye àddina dañuy am doole dañuy am lépp l'homosexualité bari na fi góor jigéen ñeenteel bi lesbienne jigéen ak jigéen di sëy dañ koy jouer sax ci film yi fépp lañ koy jouer moo tax société sénégalaise war nañu def très attention ci façon jouer yi ñuy jouer série yi parce que xale yi dañ ci copier lu bon nag yonent bi li mu ci wax mooy xeex ko ba ñépp xam ne xeex nga ko te ni nga koy xeexee ñett la xeex ko ci sa làmmiñ bu fekkee porteur de voix nga xeex ko ci sa loxo su fekkee mën nga ko boo ko mënul troisième bi xeex ko ci sa xol bii te mooy mettit lu ko moo tax ñu war ko xeex képp koo xam ni boo waxee àdduna dégg la waxal ci góor jigéen ndax yàlla alag na dëkk ci ñàkk a wax jëfin gu bon lu'ina allazina kafaru min bani israil lu'ina allazina kafaru min bani israil ala lisaani daawud wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kaanu yahtadun kaanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu moom la yàlla wax moo tax léeg-léeg yàlla dana alag dëkk sax te fekk ña bàkkaarul sax duggaale nañu ci biir ndax wattaqu fitnatan yàlla nee na da ngeen moytu fitna buy ñëw laa tusibanna allazina zalamu minkum xassa ndax fitna bu ñëwee du yem ci ay bopp ña nekk ci biir dëkk ba sax dañuy jiwale ci biir moo tax góor jigéen li ñu war a njëkk a def mooy fexe ba génne ko ci réew mi ba mu set wecc góor jigéen baaxul ci kër góor jigéen baaxul ci àll góor jigéen baaxul ci koñ dëkk góor jigéen yées na bokk ak moom oto sax baaxul di ko romb sax di ko xool baaxul boo ko rombee bul ko nuyu bul sekk ak moom dara parce que dañ ko tard dàq ko ci yéen ba ne yàlla góor jigéen gën a yées ci lu yàlla bind moo tax nag booy takk seetal ki ngay takk yow it kazalika booy wut jëkkër seetal ki ngay wut est-ce que góor la góor dañ koy tànn jigéen dañ koy tànn kenn du tëb takk nit ci ay relation yoo xam ni ci ay plateforme digitale la jaaree parce que bu dul woon loolu labat du ñëw li tax ñu may la temps boo mën a labatee bokk na ca nga découvrir ki nga nekkal ban genre la est-ce que ki ma nekkal jullit la est-ce que ki ma nekkal baax na est-ce que ki ma nekkal góor la est-ce que ki ma nekkal jigéen ju baax la parce que temps labat bi 3 mois la te ci biir 3 mois yi war nga ciy jéem a découvrir minimum li nga xam ni war nga koo découvrir pour mën a dugg ci biir soo duggee ba ci biir nag fekk yàlla dimbali woon na la am na lu bari loo xam ne xamoon nga ko fa lillahi alhamd su fekkee nag jotoo am temps pour découvrir ko da nga kaa xam tey ci internet bi rek xëy sëy ak moom lépp lu la bett ci moom cause bi yow da nga ciy am responsabilité kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te gën a moytu te gën a vigilant incha allahu taala gën a toppaat diine incha allah kon fii la ñuy taxaw ak yéen rek beneen yoon incha allahu taala ñu indi yeneen thème wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu